rek boo gisee nit yi ni ñuy tëlee dafa metti xar yi sax duñ leen def noonu ba ay nit baay waaye ñu leen di paqueté baay waaye loolu dafa metti baay ngeen di collecté amul sax bërëngu baay te xoolal ñu dañuy tëdd suñu gaal lay naaj di def lu ñu neex te waaye sangu bi même chose dara baaxul ba ay lekk ya nga xam ne da ngay toog 6 jours doo puub ba loolu aussi fu nit la mais ñun dañu war a xoolaat suñu bopp quoi defaraat suñu xel ñun ay nit la xaw ma lu si nekk man jéem ma sax xam lu si nekk mais en tout cas baaxul quoi te nit lépp lay lekk da nga ko lépp lay lekk nga war a xam lépp lay dugal sa biir da nga ko war a xam mais bàyyi ñuy dugal kenn xamul bàyyi en tout cas bàyyi dëkk bi daal mu ngi nii quoi mënu ma si wax bu bëri sama xol dafa fees quoi man saa yi ñibbi rek laa bëgg dama nam sama mère quoi mais nag teewul nag xoolal ñun Sonko rek la ñuy topp bàyyi bu mooy loolu quoi Sonko yàlla nekk cinquième président du Sénégal ngeen baal ma ak. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu gars yi maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla nag comme niñ koy defee toujours message bi ñuy jàllale mu fekk leen yéen ñëpp ci jàmm di ñaan aussi suñu njiit yu baax yi yàlla gën leen dooleel may leen gën a yokk seen kattan ci yorinu réew mi te incha allahu rabbi ñu am ci ndam ndax nag ak lu waay mën a wax nañuy ñu ne yàlla dëgg la bëgg le président Ousmane Sonko joxe na ndigal pour ñu jàppale détenus politiques yi defe naa loolu umpul kenn waaye gis nañu aussi ne que peut-être ñiy def tamit ñu ngi def seen kéem kattan donte peut-être incha allah mën naa yokku et dama ciy profité waale rek di ñaxtuwaale ki nga xam ne moom mooy suñu ministre de la femme et solidarité sociale muy vraiment suñu soxna su baax soosu di vraiment soxna Maimouna Dièye bëgg réew mi nag liggéey lu bari ci projet bi may profité waale rek di ko waxaale ne soxna si peut-être mën ngaa profité waale ci lii embauché détenus yi ñoom ci seen bopp parce que ñoom ñoo xamante te amaana ñoom ñoo xam li ñu soxla et ñu bari ci ñoom am nañu xam-xam yu te xarañ nañu te mën nañ laa dimbali ci lu bari voilà jeune bi moo génn àddina tey ñu tegal leen waaw loolu dafa metti bàyyi ngeen di xool ne amul sax bërëm bu bàyyi te xoolal ñu dañuy tëdd suñu gaal lay naaj di def lu ñu neex te waaye sangu bi même chose dara baaxul ba ay lekk ya nga xam ne da ngay toog 6 jours doo puub ba loolu aussi fu nit la mais ñun dañu war a xoolaat suñu bopp quoi defaraat suñu xel ñun ay nit la xaw ma lu si nekk man jéem ma sax xam lu si nekk mais en tout cas baaxul quoi te nit lépp lay lekk lépp lay lekk nga war a xam lépp lay dugal sa biir da nga war a xam mais bàyyi ñuy dugal kenn xamul bàyyi en tout cas bàyyi dëkk bi daal mu ngi nii quoi mun ma si wax bu bëri sama xol dafa fees quoi mais saa yi ñibbi rek laa bëgg dama nam sama mère quoi mais nag teewul nag xoolal Sonko rek la ñuy topp bàyyi mooy loolu quoi Sonko yàlla nekk cinquième président du Sénégal ngeen baal ma ak mais xam nga rek Naby Vision. jeune bi nag Mamadou Baldé la tudd 30 ans la amoon et je pense que mën nañoo continuer compter victime mu Macky Sall yi pendant que moom ak ay doomam ñuy wër àdduna bi moom ak ay am di jàmmam dara topp leen dara fekku leen ci pendant que ñu toog Sénégal ay nit nekk ci dëkk bi di dox ñu mel ni Bara Sankaré ñu xam ñu ràññee duut leen baaraam ay nit ñu nekk ci biir dëkk bi di wëndeelu nekkoon ñi nga xam ne dañu doon dimbali di rey doomu aadama yi di jàpp doomu aadama yi di disparaître loo doomu aadama yi mais man gëm naa ne justice sera faite gars yi dafa naa ñu yemale fii waxtaan bi ba beneen waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. dañuy njëkk naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun c'est suñu frère bi nga xamante ni nii ba moo génn àddina tey muy Mamadou Lamine Diallo nekkoon ex-détenu politique si nguuru Macky Sall ginnaaw bi ñu ko libéré mu nekk juróom-ñaareelu nit ñoo xamante ni nii
ginnaaw bi Pastef jëlee nguur gi si la ñu ñàkk seen bakkan maanaam bokkut ak 80 et quelques morts yi nga xam ne dañuy wax ne dañu ñàkk seen bakkan si nguuru Macky Sall mais ñii dañu ñëw dooleeku si mu nekk juróom-ñaari nit tey jii. heure bu ñu déggee nag ne am na benn ex-détenu bu ñàkk bakkanam rek ñun ñëpp suñu fit yi dafay rëcc parce que xam nañu anam bi ñu nekkee woon si biir prison bi xam nañu lu metti li ñu doon dund si biir prison bi. ñenn ñi dem ba tàggoog seen xel ñenn ñi dem ba ñàkk seen wér-gu-yaram te lu bëree bëri nag bu ñu waxantee dëgg tey bëri na ex-détenu yoo xam ne ak ay blessés yoo xamante ni nii tey ba léegi seen ay blessures jëlaguñ ko niñ ko war a jëlee maanaam ministère bi nga xam ne mooy wàllu solidarité muy Maimouna Dièye jëlagul seen cas assisté leen comme ni mu leen war a assisté bu yàggul dégg ngeen fi la cas de Serigne Ba bi dëkk Touba la dëkk. Saliou Khelcom def naa moom benn vidéo mu ne 6 mois yoo xam ne ginnaaw bi ñu ko fekkee ba Touba ne ko dañ lay jël en charge indi ko Dakar 6 mois la fi def. Naby Vision faale wuñu ko lijjante wuñu ko fan yu njëkk yi dañ ko doon yóbbu hôpital yi si des yëpp bu leen woowee dañ naan ko amuñu jot mënuñu def lii moom kese mu daan dem di yóbbu boppam hôpital ginnaaw bi mu sonnee si la ñibbaat Touba. ba léegi ba mu génnee ni mu meloon ba léegi loxo bi ni mu dammoo ba léegi même noonu la mel. nga xam ne mënatul liggéey mënatul def dara yéen a ngi rappelé wu cas bi amoon Bignona ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bëri na kon pour man ku nekk si ñun dafa war a jël ay responsabilités ñu taxaw wax ñi nga xam ne ñooñu la ñu dénk gouvernement bi ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu solidarité bi te ñu war a jël en charge les ex-détenus ak les blessés pour war leen a faj parce que nag ku état tooñ ku nekk état moo lay faj parce que état continuité la. comme état moo leen tooñoon jaay leen doole tëj leen ci kaso bi ba ñu jëlee fa ay gaañu-gaañ jëlee fa ay feebar état moo leen war a faj parce que état moo leen tooñ wax dëgg yàlla man personnellement depuis ci suba mënuma ci def vidéo ndax tellement que man heure bu ma déggee détenu politique bu ñàkk bakkanam rek donc sama xol bi dafay jeex dootuma bëggati sax ñi fi nekkoon te yoroon nguur gi waaye nag ginnaaw dañu xeex ba jëlee leen fi ñi fi nekk nii seen responsabilité la ngeen jàppale leen seen responsabilité ngeen taxawu leen parce que nag mënuñu xaar à chaque fois rek am ku ñàkk bakkanam ñu génn dem jaale ko ay mbokkam ku nekk di muuru di jaay na walla affaire bi daf ñu metti dañ ko naqarlu te alors que ñi nga xam ne ñi ngi fii des fi di dund ak seen ay blessures mënu leen a jël en charge le cas de Lamine Guédhiou mi ngi nii coow bi mujjee indi boo si defee vidéo ñu ne la noo dafay tàppale dafay chantage ministre bi dara dalu ko finalement benn bonne volonté moo ko jël lijjanti ko ba mu am passeport mu war a jën dem faju ji te ministre bi du ministre moom moo ko jël en charge donc loolu mooy metti suñu xol yi souvent même bu fekkee suñu situation changé na mais mënuñu am lu ñu neex fekk suñu moroom yi nga xamante ni nii dañu bokkoon di dund naqar ba léegi ñu ngi si naqar bi nga xam ne fa la ñu nekkoon démb ak barki démb kon nañu leen jàppale il est temps ñu jàppale les ex-détenus ak les blessés ñu xam ne état moo leen tooñ te ku état tooñ nag état moom moo la war a faj jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara. Naby Vision balaa ñoo ñëw ci ñaari point yi ñu bëgg a wax ñu jaale sunu mbokk mi di Mouhamed Diallo di ko jaale ay mbokkam di leen massawu di ko ñaanal moom it fa mu jëm gënal ko fi mu jógee ko te borom mi xaaree ko ci aljina yi gën a koy yaarab jégal ko ay rëcc-rëccam boolem jëf ju baax yoo xam ne doon na ko jëf ci kaw suuf yàlla bu mu ko rëcc yal na ko saa borom fay gën caa rafet ci fay di ko jaale nag ay mbokkam mooy mbokk deretam ñu ngi leen di massaw bu baax a baax a baax rawatina mbokkam yi nga xam ne ñoom la àndoon bokkoon ak ñoom combat bi mu nekkoon doon xeex ngir réewam baax doon xeex ngir injustice bi nga xam ne moo nekkoon ci réewam mu doon ko xeex pour mu jugee ko fi ba yàlla nattu ko injustice boobu daloon ci kawam ñu tëjoon ko emprisonné woon ko ba ca la jëlee woon jafe-jafe yu wër gi yaramam mën nañu wax ne loolu moo ko bàyyiwul ba tey jii nii mu daal di ñàkk bakkanam dañ koy jaale bu baax ay mbokkam den masaw waaye li ñu bëgg a ñëw mooy ci système séquestration bi nga xamante ne moo nekk Sénégal lu état war a taxaw bu baax a baax a baax la ndax ñun li may wax saa su ne rek daanaka yu bëri dañ dul xam mbir mi lan mooy soloam lan moo tax ñu teg ko prison li tax ñu teg ko du dafa maanaam ni mu mel ci penc dafa mel ne rek
ni hôpital mel ci penc ak ni école mel ci penc tey hôpital li tax ñu koy teg ci am penc mooy pour bëgg kat comme li ñuy wax feebar ak wér ak wéré di ñoo ànd wér ak wéré di ñoo ànd pour ku wér nit ki bu amee lu ko dal ci yaramam wér gi yaramam ñu daal di ko fay yóbbu soigné ko faj ko ba mu wér ñu mën koo delloo si waat ci penc mi li moo tax ñu teg hôpital école li tax ñu koy teg mooy ñu mën a jël ndaw ñi yóbbu leen fa ñu def ci ñoom enseignement muy xam-xam ak éducation ñu def ko ci ñoom ngir bu ñu demee ci penc mi ñu mën a nekk ci penc mi ndax nit ki bu amul xam-xam yar Naby Vision nekkul ci moom it kooku du xam nan la war a nekkee ci penc mi day topp ba kanam kooku danger lay doon ci penc pour éviter loolu moo tax ñu teg école pour mën cee jaar dugal nit ñi former leen ba ñu mën a nekk ci penc mi raison boobu moo tax rek ñu teg prison pour que koo xam ne dafa wàcc yoon dafa def lu wuuteeg règlement yi nga xam ne moom lañ bëgg penc mi doxee ko ñu mën ko faa yóbbu pour corriger ko moo tax ñu tuddee ko maison de correction nga xam ne dañ fay corriger nit ñi léegi nag noonu foofu ñuy corriger nit ñi kañ fay yóbbu foofu war na am benn xar kanam boo xamante ni képp kuñ fa yóbbu loo def ak lu mu garaaw bis boo demee ba génn jógee ko foofu dellusiwaat ci penc mi nga tegu ci yoon ba nga xam ne doo delluwaat foofu moo tax loolu état bi war a taxaw la ba nga xam ne sax dinañ mën programmer ko ba nga xam ne ku fa dem sax da nga mën a continuer soit ngay def continuer say étude wala ngay def sa ay liggéey ba nga xamante ni boo génnee doo nekk koo xam ne da ngay génn di tàmbaliwaat à zéro mais da ngay génn rek continuer ndax bi nga nekkee foofu terewul tamit sa vie mi nga continuer xam nga ak aussi façon nekkin bi ñu xam ne ay nit ay bakkan ba tax yàlla ne wala xadd karam naa bani aadama ci ku dégg arab mu utiliser lu ñuy wax waawul xasam waaw gi waawu ngëñ la yàlla ci ngëñ ba pare utiliser wet laamu ngëñ indi li ñuy wax xat xarafu taxqiqi maal maat maanaam yàlla daf cee ngëñ ñaari yoon ci benn phrase bi indi benn xaraf woo xam ne ci arab li ñuy wax mooy xat baat bi dafay gën a ñëw di taw kii dal di feddali wax ji loolu yëpp li tax yàlla def ko mooy pour wan bakkanu doomu aadama valeur bi mu am bakkanu doomu aadama dafa am valeur kon wàcc yoon warul tax sax ñu jëflante ak moom benn jëflante bi rawatina nag koo xamante ni sax xaj na amaana liñ koy toppee leeru gu ne moo ko def wala liñ koy toppee sax defu ko moo tax lu ñu war a xoolaat la système séquestration muy prison yi nekk Sénégal système bi ñuy dundee bi ñuy gérer ña fa nekk lu ñu war a xoolaat la. Naby Vision fonk bakkan mais ñun dama yaakaar ne sax ñun Afrique li tax mënuñoo dem réew yëpp di dem li tax tolof ak maanaam yi ñuy jànkuwanteeg ci ay fitna ak métit dama yaakaar ne ñàkkaa fonk bakkan la parce que sunu borom daf ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama bi lisaani nabi sallallahu alayhi wa sallam muy xadis boo xam ne yéen saa su ma ko wax borom bi daf ne yërëm leen ñi ci kaw suuf ki ci kaw asamaan yërëm leen loolu mooy il faut ñu yërëmante ay tonu ahadis la ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ngir rek bakkan dafa am valeur rawatina bakkanu doomu aadama dafa am valeur lu ñu war a valoriser la beneen bi ñi mooy détenu politique yi kooku ñi ngi ci interpeller état bi mu taxaw ci bu baax a baax ci seen cas ndax dafa am loo xamante ni mënul xaar waaw dafa am loo xam ne mënul xaar mooy lan muy nit ki nga xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe nekk ci ay tolof-tolof nekk ci ay métit moo xam muy wér gi yaramam ndax détenu politique yi bëri na ci ñu belesal ñoo xam ne dañu am ay jagadiig wér gi yaram am na si ñoo xam ne sax ñi ngi naan bal ya ñu leen tiire woon ba léegi mi ngi des ci seen yaram xam nga kooku moom talul lenn Naby Vision ci interpeller état bi pour que mu taxaw ci bu baax